liggéey bi Sëñ Tuubaa bii liggéey bi bii ñu tàmbali da cee bokk waaye liggéey bi réy na yaatu na te il faut que mu yóbbu ko fa mu ko jëmee waaye nag du tee ñu ñaan nanu ñaan liggéey bi sëriñ bi bii yàlla kattan nañu nun ñii fi teew nii kattan nañu ak ñeneen ñenuy wuutu ëllëg su moom kattan na leen ba bis ba sëriñ bi soxlaa jataay bii muy bisu daje ba rek kon ci barkeb sëriñ bi ñi yor liggéey bii ñi nekk ñi fi teewe ñi fa teewe nii ak ñay ñëw ëllëg muy wéy liggéey bu mu laal suuf mukk nañ ñaan bu mu laal suuf mukk lenn dong mu war a liggéey bi mooy yëkkati baatu sunu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp léppam jàddul lépp ñu ko def ci yëkkati baatu sunu borom ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong moo ko fi indi loolu it lañu fi bàyyil mooy suñu dono ci loolu rek lañ war a nekk suñu lépp ci loolu lañ ko war a def di ñaan nag ñun ñii fi teew ñu ko dolli nu kàttan ban mën koo taawul liggéeyam bii bu nu yàlla wooyee ñanuy wuutu yàlla kattanal leen liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñuy yëkkati bu mu laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi qalbaka la sadatin amwati tabki la radiyali imka samawati loolu nag bis bi ci la jëm jëmul fer gis bi ci la jëm kon nag jërë ngeen jëf liggéey baa ngoog ñaan dong leen ci dolli yàlla kattan nañu ku fi ak ñu mën a wuutu yàlla kattan leen ñoo ñëwutu ñooñu yàlla kattan na leen liggéey bi na te nu taawu ko bu mu laa suuf mukk ilaahu kalimatillahi al-ulya ba bis bi jiba waaw ba bis bi jiba fa Sëñ Tuubaa di demoo ba bis bi jiba fa Sëñ Tuubaa demoo yàlla alhamdulilah nu yàlla boole ca foofee muy demoo yàlla nu si yàlla boole ñun ñëpp nag képp koo xam ne xool Sëñ Tuubaa xolam Sëñ Tuubaa nga ca biir ñu jaa ngi bokk nga ci ñaan bi waaw ndama ëllëgëm loolee yàlla nañ ci bokk waaye yàlla nu gën a dimbali itam ba liggéey bi ñu taawul ko ba bis biñ ci ba loolu rek lañ ñaan ci barkeem ci baaxam ci ngëneelam ci fàggute fam nag ndax lépp fàggu na jërë ngeen jëf